C'est sérieux, grand. Dans ma idem qui? Man, tu me vois comme ça? Moi, je suis le basse. Ma basse. Là, t'es sa basse. T'es qui sa basse, Doggy? Garde, nous y est. Oh, garde, ma gueule, que tu es. Mais moi, je suis le basse. T'as pas ki da xangela duma ci dougal kal da nga fatane ay si fatane moko def gola ñoo day najje fa ñu fi nek duñ ko tok mom na dem wala man ma dem bal neew dem bi mo sa ñitti jëkkeer aw def na ne mo dina te cv u nek ci jamm ba nekul ci jamm legu nox ci biti il man mi amna ku mo ragal man wajjo ko rek la ragal man ma soxla won dama porna sa divorce mako jël sama bop non c'est pas comme ça dama waxtan ak oustaz il fait partie des représentants de dieu sur terre oustaz ko ki ga remplacer bi di dam yé jamono joju len rek dal la dam yé bi gën moy duggu ci fayal cigarette bi o haman yow nga bok ci koñ bi ma bok ci koñ bi nga may wax ay fayal cigarette xam nga nax ndiago la wala julit la wala bo ñekul su logu alu fekke sey der dawal ciow kan tu pat am bante la jolie al poular ya nga fa xet yep mais yof rek nga ne wa yow fi de boy boy aw ani kidom amuñu benn fet ci kidom am mom est ce que terul ay morok ay mauritanie yow kidom ter ki ñu waja de nga ma ter xol na ma xasi xambay e soup e ren ren ni tu pa ci kaw kido deewul de famu nek ma fa baye bo fam sama gaay na mo na len mais ñi la lañu do wat gal ak yego buñu dogo ba paré ci sen tv ak ci youtube bu even prod